ngi lay nuyu bu baax. maa ngi leen di fay bu baax si téléphone bi. baa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu tur bi baax. nan la. maa ngi tudd Amsata. Amsata. Amsata waaw. voilà Amsata ñu fekk la fii muy métier pavage bi moom lañ ko mën a tuddee en tout cas. ñuy gis ni aussi chaque jour que jëfee yéen a ngi fi di daan seen doole. kañ nga dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci métier bi. fii lii nag maa ngi ci dugg depuis 2017 depuis 2017 laa si nekk maa ngi ci métier la nag da nga koy jàng benn laps de temps benn temps bu kii rek da nga koy jàng pour man parce que da du métier pavage bi rek de façon bii nii rek bari naa yeneen modèle aussi ay balistra ay polistra ay boîte à lettres yooyu yëpp ci la bokk quoi yooyu yëpp dañ koy jàng pour man ko di ko liggéey fii nag ñu ngi fii di ko liggéey waaw ñu ngi ci gagné suñu vie waaw li ci suñu wërsëg daal ñu ngi ko ciy jël daal. voilà commencement bi est-ce que nekkoon na loo xam ne lu yomb la. ndax yaa ngi ni 2017 nga ci dugg. est-ce que nekkoon na loo xamante ne bi ñu ci dugg lu yomb la. bon yombul nag wax dëgg yàlla parce que laaj na benn coono et puis laaj na benn sacrifice parce que il faut nga jàng ko lu xaw a diire nag benn lu ma tey quelques mois daal pour gën koo mën waaw. parce que nit ku yomb daal il faut nga jàng ko lu xaw a yàgg gën koo mën gën ko mën a pratiquer parce que coono bi il faut nga adapté wu ci parce que ci naaj bi ngay liggéey et puis am bëri na ay mouvement daal waaw parce que liggéeyu ciment la liggéeyu ciment ku ne xam ne ne yóbbu il faut nga ñeme coono bi doon koo mën a def ñu ci bëree bëri dañuy ñëw di ko def mais bu ñu defee benn semaine rek dañuy daw dañuy bàyyi. ndax méttiwaay ndax coono bi ci nekk quoi moo tax waaw am na ñu ciy ñëw nag di ci adapté wu mais nag am na ñoo xam ne après finalement dañuy mujjee bàyyi ndaxte xam na coono bi ci nekk moo xaw a yomb quoi voilà. voilà mu nekk lu am solo lan moo la motiver ba nga choisir li nga xam ne moom mooy métier bi. bon parce que nit moom ak lu mu mënti demee amal métier quoi xam nga mënoon nañoo dem nekk di defi leneen te loolu gënul daal wala ñu nekk di dem di parce que ku nekk li yàlla dogal ci yow ñun xëy na métier bi moom la yàlla nattoo ci ñun il faut ñu def métier il faut ñu nekk dëkk voilà parce que métier la quoi moo tax il faut nit ko comme man noo mënti mel bu yóbbu la wut métier di ko pratiquer quoi waaw parce que man aw ci ginnaaw dama doon def commerce quoi doon def marchand ambulant laa doon def finalement ci laa mujjee nag dem ba xam ne nag nit ko lu mën defee amal métier ci laa ñëw ci métier bi jàng ko man ko mën a taw ñu nag continuer ba ma ciy dugg nag métti woon na trop parce que booba xawoon na dëgër trop nag xawoon na métti lool waaw boobu nag ci laa di pour naa gëm rek force rek nekk ci def ko commerce non de dugg ci métier bi waaw après nekk ci di yàlla dimbali ma ci xëy na ma man ko di ko ci gagné sama vie quoi. voilà mu nekk lu am solo comme place bi ñu la fekk sa place la wala dafa am kenn koo fi nekk. non du sama place moom moo ko ouvrier laa quoi.